asalaamaaleykum la famille asalaamaaleykum Sénégal comme d'hab Mister Thiam ngay am saa su ne fii ci famille 221 TV guys tey bon tey ñu ñëw vite fait tap ñu ñëw wax ci polémique bi nga xamante ne tey moo nekk autour du toile ci concert bi nga xamante ne démb Wally Ballago Seck le Far Marraine amaloon na ko fële ca Médina je pense bon concert bi indi benn polémique mu indi benn polémique parce que bi concert bi di daw di dem bon en pleine ambiance je pense xaw ma nu mu demee noonu bon dañoo gis apparition couleur LGBT mooy góor jigéen ñi ci mu tapé ci benn devanture benn immeuble bon bref ñii nee nañ bon Wally Seck dafay promouvoir ñi nga xamante ni mooy LGBT yi mooy góor jigéen ñi ci Sénégal bon ñeneen ñi nee nañ peut-être logistique bi nga xamante ni 2STV moo ko yoroon parce que je pense bien que logistique bi waa 2STV la te bu fekkante ne logistique bi waa 2STV logistique waa 2STV la concert bi aussi Cheikh ku xam Cheikh tamit xam ni Cheikh du dox ci ay caaxaan bon bref su fekkante ne loolu yëpp dajaloo na man bon du ma tëb comme gars yi na ñuy tëbee rek dal ci kaw Wally quoi man suis un Far Marraine je le cache pas man suis un Far Marraine ku wax Mister Thiam wax Wally Seck parce que man damay bëgg Wally Seck comme ni may bëgg yeneen artistes yi mais Wally Seck moom bon man maa ko bëgg man dama koy bëgg dama laaj musique comme mais benn affaire dafa am su fekkante ne Wally Seck ni nu mel ni gars yi di wax biñ koy jiiñ moom moo ko def kon la Wally mi ngi débordé parce que dama koy faral di wax artistes yi dañoom image boo xamante ne dañ ko war a sàmm artistes yi ay influenceurs lañ te Wally ku wax influenceur Sénégal man number 1 bi wala number 2 bi doo ci génne Wally parce que actuellement jeunes yi koy topp ndaw yi koy topp bëri na kon du coup pour man Wally du jóge ci problème barke démb ak ay fecc katam concert bi nga xamante ni amaloon na ko fële ca esplanade du Grand Théâtre ñu gis ci Amady Badiane ak Thiou Ahmed ñu fecc ba fóonante xam nga ba tey jii ñuy wax seen waxu tëj kaso je pense bien que sax ñoom ñu ngi kaso loolu barke démb kese la ñu ay jamono ci ginnaaw ñu doon wax ni que Wally Seck ñu ko doon jiiñ du nekk parce que soloon na fi mosoon na génn def benn apparition ak t-shirt LGBT yi après mu génnoon joxe loolu explication saa gi tamit jaaroon na fi loolu noonu yëpp pour man du dal ci kaw Wally Seck Wally à chaque fois muy génn di joxe explication du coup barke démb ñu gis ni nu mel rek ñu ni Wally Seck dafay promouvoir góor jigéen non man mënuguma ko gëm quoi pour l'instant mënuguma ko gëm dama gis benn commentaire sànq ci benn bi may suivre chute dama gis benn kenn ku commenté ne paraît-il que logistique bi moo amoon problème moo tax loolu mu génn bon mën nañu comprendre benn affaire même tey sa télé bu paanee sax en couleur da ngay gis ni bande multicolore yi nu muy génnee du coup su fekkante ne ñoom dañoo am problème logistique après bande multicolore yooyu noonu génn mën nañ comprendre que du mbirum LGBT mais lu ci mënta am Wally Seck ak staffam war nañu expliquer gars yi parce que bu fekkante ne ni lu am la ni ko Wally Seck dafay promouvoir LGBT ma góor jigéen ñi à travers image bi ñuy gis noonu ci concert bi nga xamante ni amaloon na ko démb bon là Wally mu ñuy décevoir ñun ñi nga xamante ne ñun ay Far Marraine la ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy bëgg Wally ñun ñi nga xamante ne ñun saa su ne bu ñu dal ci ko Wally sax ñun dañuy défendre Wally Seck parce que dañ koo bëgg fans nag moo mel noonu ki nga bëgg saa bu ñu dalee ci kawam rek dafay métti mais tamit parfois tamit pour man artistes yi mu ko sosoo Wally Seck ko sosoo comme mu ti doon erreur bu la dalee benn yoon bal nangu mu dalat la ndax quoi qu'on puisse dire bu fekkente ne succès Wally yow am nga succès ba pare bu fekkente ne xaalis macha allah suñu borom mu ngi lay teral kon pour man même su fekkente ne lobby yi wala LGBT yi dañ la tuur ay millions wala ay milliards sax pour nga leen di promouvoir pour man jaru ko su fekkente ne anti guillemets lu am la pour man jaru ko adduna bi dafay jeex lu fooy amit boo demee fi nga koy bàyyi kon pour man nit war nga mën a jiw loo xamante ni suba boo demee buñ ciy wax rek nit ñi dañ koy nettali ak avec fierté quoi qu'on puisse dire Wally yow man boog jusqu'à la preuve du contraire man je pense pas que ni li am nii yow loo xamante ni yow yaa ko tay la loo engagement boo xamante ni yow da nga ko jël par rapport ak club LGBT yi la pour promouvoir li nga xamante ni mooy góor jigéen man ba léegi man mënuguma ko gëm quoi d'après histoire yi jotoon am yëpp bi nga xamante ni mooy bu récente bi mooy bu barki démb ba tax ñu tëj ci say ñaari fecckat pour man bu ñu tëjee say ñaari fecckat ndax góor jigéen pour man alal tey bu ñu tuuroon ay milliards yi pour nga génneel ñu image bi nga xamante ni moom la ñu gis keroog parce que démb ci sa concert pour man jaru ko pour man tamit sa ngor mayloo sax yow ngay dox si yooyu noonu Wally Seck jusqu'à la preuve du contraire man j'ai du mal pour ma gëm ko en tout cas bu fekkente ne alal jaru ko
bu fekkente ne succès jaru ko ndax àdduna bi lépp loo fi mënti amit da ngay dem baka fi te lépp tamit ci ay nettali lay mujj te ñu ñaan yàlla it bu ñuy nettali suñuy jëf ñu nettali boo xamante ni nettali bu doy waar la en tout cas gars yi doy waar trop koo waxi dalay naan Wally moo ko tey dafay promouvoir LGBT yi mais jusqu'à la preuve du contraire man j'ai du mal pour ma gëm waxuma nag parce que bon suis un fans la du ma ko nëbb mais waxuma taxawaayu fans tey di wax tey dama def benn analyse Wally mënul jóge critique yu ñu jot a teg ci kawam yëpp ci di ko jiiñ mbirum LGBT barke Demba Ndiaye rek ñu jóge ci mbirum Amady Badiane ak Ameth Thiou ba tey ñu tëj leen pour man su fekkante ne dafa jëloon engagement ak LGBT yi pour di promouvoir li nga xamante ni mooy ni seen i mbir ñu tëj ci ñi nga xamante ni ñoo di seen fecckat te ku wax Ameth Thiou wax Wally ku wax Amady Badiane wax pour man noonu Wally du jël boobu engagement en tout cas daal le temps nous dira reste à voir que Wally Seck mu génn wala staffu Wally Seck tamit ñu génn bon ñu jëm ñu indil benn éclaircissement par rapport ak li nga xamante ni moom moo am ci conseil bi Mister Thiam comme daf gars yi Family 221 TV gars yi vidéo bu ndaw la woon rek bu xamante ni bon daf ñu touché ñëpp mënuñu si woon ñàkk bañ a joxe suñu opinion comme ni ñu joxe suñu opinion ci yeneen vidéo yi comme daf gars yi ñuy abonné di like partager les vidéos ñu ngi ci TikTok bi demal nga bës Mister Thiam bu dee yaa ngi ci TikTok bi fekk ñu ci YouTube bi Family 221 TV comme daf la famille tous mes respects